le bord di rafetlu taxawaay bi di remercier aussi le groupe parlementaire spécifiquement Pastef les Patriotes ci taxawaayam ci constance am ak ci effort yi muy def pour relever le niveau de cette assemblée man newoon naa fi député doon benn député ta Pastef waaye yombul woon man déggaguma fi nii kar nañu député opposition pour essayer ko faagaagal wala duma ko bu du commission du plénière loolu wone na ni li ngeen wax ci assemblée de rupture am na it ay écho ndax sama ministre yi fi jaar yépp wax nañ ma écho yi keroog dama woo ministre Yankuba ne ko très bien fait parce que yow man mii sax léeg-léeg dama lay essayer jot ba sonn duma la jot dégg naa député yi gësam nañ la bu baax a baax loolu nag du ma ne lu bees sa waaye musul amee nii député yi def seen rôle en toute indépendance te teewul it ñu respecter la logique globale du parti kon ñu ngi leen di féliciter di wax ni ñun ñëw assemblée nationale du problème ci ñun ndax nekkoon nañ fi en tant que député di affronter une majorité kon na ñëpp dalal seen xel te bàyyi daw bi ndax dem toog ci télé yi naan Ousmane Sonko suba ak ngoon te Ousmane Sonko buy ñëw nga buub say bagages bokkul ci jàmbaar leneen la ma yokk ci nii séance yu mel nii baax na te respecté nañu aussi délai bi ndax xool naa kañ lañu voté règlement intérieur bi ak kañ lañ ko promulgué kañ la génn ci journal officiel bi kon génnuñu ci délai bi du it loo xam ne assemblée mooy convoqué d'autorité li yoon wax rek mooy une fois tous les 3 mois mun na nekk au début au milieu ou à la fin lu ñuy waxtaane la ñu xool disponibilité kenn ku nekk mais li am solo mooy ci ñetti weer yi dinaa fi ànd ak gouvernement bi du question d'actualité aussi au premier ministre texte bi waxul premier ministre dafa ne le gouvernement mais ñu bëri ñoom jàpp nañ ni Ousmane Sonko la moo tax ñu naan sax du ñu dem ndax Sonko man nag du ma agressé kenn waaye du ma koo xam ne nag waaw honorable Tafsir Thioye day ñëw fii wax xalaat yu leer nañ teg ko ci xam-xam ak chiffre ñu tontu ko ci loola ku ñëwee noonu rek ñu ñëwee noonu waaye përti bi moom ku fi ñëwit Pastef defe naa kenn du ko démontrer xadar ak xarañ ak defante kon nañu dellu si ci l'essentiel honorable Ayib dafa wax ci lu jëm ci contexte bi contexte nag contexte politique la njëkkee contexte politique bi dafa mel ni li ci ëpp sax dafa dellu si suñu biir waaye may dalal xelu ñëpp ku am déglu ak seetlu dama waxoon ni ba may annoncé dama ne woon y aura un avant un pendant et un après 8 novembre damay bëgg léeg-léeg ñu may déglu ci la may wax amoon na avant 8 novembre moom defe naa musul am ci Sénégal après 8 novembre nag moom jëfur général la waaye ñu dalal xelu nit ñi ni loolu dafa amoon benn nécessité il y avait un besoin de clarification léegi les choses sont claires loolu rek la woon besoin de clarification la woon et il fallait ñu poser acte yuy pousser à la clarification les choses sont claires mu des nag ñu doxal ku yaakaar ni problème bu insurmontable am na fi wala nit ñi dootuñu tuddante loolu amul jàmm rek lañu séq jàmm rek di xëy di gontu di liggéey di añandoo di reerandoo benn problème amul ci wàllu politique ku nekk mun na am doxalinam ci wàllu état tey la ñu gën a farlu ci liggéey parce que liggéey xamul man liggéeyalu ma président Bassirou Diomaye man Sénégal lay liggéeyal ma président
waaye liggéey gi may liggéeyal Sénégal dafa nekk ci kilifteefu président Bassirou te ci mandaam lañ koy comptabiliser kon lépp lu ma jàpp ne lii njëriñ la du ma ci xaar président Bassirou lépp lu ma yaakaar ni lii safaan wala du ma ci xaar président Bassirou moo tax contexte politique mënul am impact ci suñu xëy ak suñu gont ak suñu liggéey te tey séance bi wan na leen ni tey la ñu gën a farlu ci liggéey bi pour réussir le projet qu'on a promis aux Sénégalais. su jëmee ci contexte régional bi gis nañ li fi xew semaine passée bi ñu nekkee ci tukki bi ministre des finances nga fa woon dafa am laaj bu kilifa gi ñu seeti woon laaj may ñaan nag yéen ñëpp ngeen yokk ñaan yi parce que la ñu doon doxi mën na am ci fan yu néew mu sotti te dina baax lool ci réew mi torop sax waaye dafa am laaj bu mu laaj ne lan moo may garantir ni li xew ci réew yi leen wër du ñëw Sénégal ma ne ko boo tëddee nelawal waaye bi ma ci jiital te ma bëgg ñun ñëpp ngeen ànd féliciteel ma bi ma ci njëkk a jiital mooy ñun dañoo am ay forces armées yoo xam ne bokk ñoog gaa yi ñun li ñu am booy xool li xew fépp dañu war a dellu sant yàlla bi mu ñu joxee armée bi mel nii dañ ko war a sant yàlla muy armée boo xam ne jaxasoowul ci mbirum politique waaye mat na liñ ko doyee pour sécuriser le territoire national moom ak toutes les forces de défense et de sécurité ñu boole ci am askan woo xam ne du askan bu ñuy nax moo tax léeg-léeg nit ñi nekk ci rajo yi télé yi mbër ba jàpp ni nag askan wi génn na ci Ousmane Sonko bàyyi na président Diomaye ñu ne kon nañu accéléré bu ñu ñëwaatee nag gis lu raw lañ daan gis askanu Sénégal du askan bu ñuy nax moo tax xeetu politique bu bees gi mooy jàkkaarloog askan wi di leen wax dëgg saa su ne loolu ñi nga xam ne politique tappale la ñu xamoon ils sont complètement dépassés moo tax li leen dese mooy di fay ay nit pour ñu wax ju ñaaw le message nag mooy li may wax Sénégalais yi mandat bi mandat wu réforme la mandat bi réforme li ci jiitu mooy ñu xoolaat suñu bopp par rapport ak valeurs yi ak jikko yi le capital humain réew jikko ak valeur moo koy tabax Singapour bi ma tudd léegi benn île bu ndaw la boo xam ne matul sax benn région Sénégal amul or amul jama amul dara waaye ci ko modifié bi mu ñëwee dafa ne li may njëkk a commencé mooy valeurs yi ak jikko yi mooy la discipline mooy le respect de la règle mooy l'éducation moom foofu la njëkk a commencé tey ci réew yi gën a développé ci àdduna la bokk li Sénégal am Singapour amul toq bi kon li ñuy wax ci discipline defuñu ko pour réprimer wax naa léegi ministre bi war nga wax ci mendicité bi aussi ndax du rek ambulant yi waaye mendicité bi ak yeneen defuñu ko pour réprimer te dinañ ci ànd ak ay mesures d'accompagnement waaye li ñu bëgg a xamloo Sénégalais yi lii yëpp dal ñu lan moo ko andi discipline bokk na ci yow lii dañ la koo dénk askan wee ko moom bu ko jël du ko digal sa poos bu ko jël di ko yóbbu ci ay compte ñu delloo ci xelu nit ñi ni xaalis dañ koy liggéey kenn du ko lijjanti premier combat mooy ñu dem ba képp ku ñu investir d'une fonction publique moo xam fonctionnaire nga moo xam décideur politique nga dootoo ñemeeti jël fistine boo moomul fii rek egguñu foofu rek li waroon tabax hôpitaux yi li ñu waroon tabaxee 100 hôpitaux 10 hôpitaux lañ ciy tabax loolu bokk na ci facteur de sous-développement te loolu bokk na ci l'un des grands combats de ce chantier de ce mandat dellu ci valeurs yi ak jikko yi ñaareel bi mooy ñu partager une vision économique lan la ñu bëgg a def ci réew mi chaque jour ñu ngi expliquer pourquoi ñu ne priorité réew du dem tabax ay forcément ay immeuble ay autoroute waaye tabaxal lii téye koom réew mbayu réew ma fan la toll napp gi fan la toll càmm gi fan la toll ressource naturelle réew mi est-ce que téye nañ ko ci réew mi
est-ce que ñi ngi fexe transformer loolu mu andi valeur ajoutée moo gën ñu koy bàyyi mu génn brut loolu bokkul ak li fi daan am donc option yi bokkul kon effort yi ñuy réclamer peuple bi c'est pour aller d'un point bi ñu fekk réew mi mais lii ñu wax nii buñ ko réaliser defe naa coow li yëpp ñuy wax ci jafe-jafe yeeg emploi jeunes yooyu dootu fi am mais loolu pour ñu avancer il faut ñu partager gis-gis bi te il faut que ñu fexe ba instaurer ce débat là mu doon le débat prioritaire fii waaye débat xëy su ba ngoon jot am Sonko andil Ousmane amalul njëriñ réew mi nañu wax lan la président Bassirou Diomaye ak gouvernement am di def ci mbay mi ci càmm gi ci napp gi lan la ñuy def pour téewaat suñu réew moomaat ko loolu moo ëpp solo que débat yooyu ñuy am kon peuple bi ci boppam mu war a affranchir bu dee lenn ci médias yi ak réseaux sociaux yi buggu ñoo topp loolu peuple bi moo war a am ful la boppam daal di dellu ci ses orientations soo déggul loo xam ne jëm na ci liy farata liy njëriñu réew mi nga romb loolu dem toppatoo farata parce que booy déglu léegi Sénégal nga tukki tuuti da nga naan mais ñun dafa li am Sénégal amul fenn amu ko te ñëpp laa wax nag ku bokk ak man ak ku bokk ak keneen man sama discours musul changer nañu dellu si ci valeur yooyu c'est extrêmement important te loolu c'est l'un des éléments importants de ce mandat. Ce mandat est celui de la refondation patriotique. Les valeurs humaines, le capital humain, la souveraineté, mais également les réformes institutionnelles et politiques am na ko laaj léegi pour gën a dëgëral et stabiliser les options économiques claires mais surtout te loolu lu am solo la ñun ñiy jiite il faut qu'on soit irréprochable aw askan munoo ko woo ci direction bu dee yow jiituloo ko fa moo tax la reddition des comptes la fa daan am régime bu ñëw ñu yëkkati ko quelques jours jàpp benn wala ñaar bugg émissaire après mbiri nax saay loolu mënatul am du soxar du fayantu waaye c'est une demande forte du peuple sénégalais qui a suffisamment subi moo tax nous veillerons à ce que ñu doxalee ko ni ñu ko war a doxalee ba képp koo xam ne def nga te mu am ay preuve yu def nga lay ak peuple sénégalais ku deful ñu bàyyi la nga ñibbi waaye ñun ñi nga xam ne ñun yàlla dénk tey ma dellu waxaat ko du ay menaces du dara ku ci yàkkamti wala nga dugg ci logique politicienne mooy jàpp ni il faut ma dajale xaalis pour dem uti ay base politique ba laal la waruta laal doo ci mucc yow it parce que fii amul kumba am ndey kumba amul ndey on appliquera la même rigueur. Enfin yi nga xam ne c'est les grandes orientations li ma bëgg a gëm lu peuple bi xam ko mooy conviction man dugguma politique pour am dara soxlawuma dara ci politique man conviction ma dugal ci politique ku may woteel danga may woteel ci base boobu bu dee li may wax doyu la wala gisoo sa intérêt mun nga woteel keneen waaye ni ma meloon démb ci opposition na la defe naa Tafsir Thioye posé na question bu mel noonu la raison d'État ou yu mel noonu li ma gëm mooy yow mi ñu dénk yaay jox état bi contenu ci jamono ju ñu fa nekk ça veut pas dire qu'il faut être rigide mais dafa am des fondamentaux ci li nga yàgg a wax ak askan wi ba ñu dégg ko nga ne lii laa gëm lan moo mën a justifier nga ñëw nekk ci pouvoir di changer loolu rien ne peut le justifier te la plupart du temps on ne le fait pas pour le peuple on le fait pour des intérêts occultes. On le fait parce qu'il y a des pressions de lobby. On le fait parce qu'on a ses calculs personnels. Mais on ne le fait jamais pour le peuple. Et c'est pourquoi man li ma gëm mooy la raison d'État. C'est la raison de celui qui incarne ou ceux qui incarnent l'État par rapport à leur combat politique, par rapport à leur doctrine, par rapport à li ñu wax ak réew mi pendant tout ce temps-là. C'est ça la raison d'État. Et la souveraineté lu am solo la. C'est au nom de cette souveraineté que je considère moi-même que réew boo xam ne Sénégal séq na ak yow réciprocité dafa war a am waxoon naa ko fii ci visa yi te ñu ngi ciy liggéey noonu laa koy waxee ci extradition réew bu téye un fugitif sénégalais ne du ma extrader li nga fi am di demander extrader du ma ko extrader je ne le ferai jamais
Et le principe de souveraineté également est important. Loolu daal laay wax ci appel qu'on reste nous-mêmes rawatina yéen patriotes yi bu ñu pouvoir soppi lañ doon woote démb ak barki démb nañ ci continuer te xam ni nguur yàllaa koy joxe jaarale ko ci réew jaarale ko ci nit ñi mais ci kaw relation de confiance bi ngay séq ak nit ñi loolu laa gëm. Asalaamaaleykum. Merci. Merci beaucoup. Je vous remercie. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Je vous